asalaamaaleykum sama gars yi bëgg waan naa leen di jaar leen di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne si ne yéen a ngi siifur suñu seen Omzo TV officiel ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax ne yow mi ni seetaan wala yow mi ni doog a tombé seen vidéo boo si doog a tombé nga abonné te bés ko la notification yi wala ngay bañ di manqué suñu yeneen i vidéo juste rek di ñëw ak yow si benn astuce rek astuce bu am jariñ souvent sa téléphone day fees mi waral di diis wala ngay manipuler ni téléphone bi du neex loolu lu koy waral tamit par exemple am na site yu bëri yooyu dugg tamit maanaam nga jaare ko Google Chrome wala nga jaare ko fenn benn sa navigateur rek site yooyu nga dugg yëpp du supprimer wu boo si mën di dugg rek du supprimer wu te bu yàggee day diisal sa téléphone loolu nag si la ni ñëw pour bëgg wax leen nag nga koy supprimer trop facile di la ñaan nga seetaan vidéo bi ba mu jeex bu fekkente ne neex na la nga partage ko ak say ami ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax gars yi xamante ne si ne yéen a ngi jàpp si abonné yi ak gars yi xamante ne si ne yéen a ngi ni siiwur sunu TikTok bi tamit en plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax balaa loolu nag dañuy ñëw dem wala nag nga koy dindee mi site yooyu yëpp bépp site bu xamante ne si ne rek dugg nga si boo si duggee day enregistré wu du supprimer wu quoi souvent bu demee bu bëri day feesal sa téléphone en plus da koy diisal tamit dootul gaaw léegi nag mën nga sa téléphone mën naa yéex mën ngaa bañ a supprimer vidéo wala photo nga supprimer site yooyu rek bu nga defee téléphone bi tàmbaliwaat gaaw loolu c'est facile loolu soo ko bëggee da ngay dem sa benn navigateur boo ko dee mooy sa benn Google léegi suñ Google Chrome lañuy dugg nii yaakaar naa téléphone yëpp la am Google Chrome xëy na du nuroo nag application yi parfois mën nañu bañ a nuroo si téléphone yi nii mën nañu bañ a nuroo mais l'essentiel boo ko bëggee dindi yow na nga jaari sa benn navigateur Google Chrome nii léegi ñun day dem suñ Google Chrome soit bu lu neexee ñu bàyyi bam saar suuf ba ñëw mais wañu taal suñ données connexion parfois da ngay laaj taal suñ données connexion taal nañ ko suñ données léegi fan lañ war a jëm bu neexee tamit boo koy doog a taal si ko pour bëgg mu gën a gaaw rek bu la neexee nga activé ko as yu doog léegi mais loolu lépp am nañu fii nekkul na foofu lañ koy war di dindee pour activer page bi si gaaw mais boo xoolee bu dee yow da ngay cliquer fii si trois tours droite soo cliquer si trois doom yi à droite yaa ngi gis ni boo cliquer si trois doom yi dina la wan fi Google bi soit boo doon Google navigateur fi nga koy wala sa historique yi wala sa téléchargement yi bu fekkonte ne tamit ñu waxale si dara bu fekkonte ne am na yoo doon télécharge si Google loolu boo koy wër mën nga kaa bañ a wëri feneen ñëwal fii rek nga jaar fi sa trois tomes yi à droite nga cliquer fii wanaale leen ko rek doog a jàll gis nga lépp lu xamante ne si na moo xam son la wala vidéo wala photo xamante ne si ne da nga kaa télécharge si Google rek fii nga koy fekk quoi si Google bi moom du supprimer wu quoi bu la neexati mën ngaa cliquer fii nga supprimer ko bu la neexati mën nga kaa bàyyi de des fii si Google bi quoi boo tegee nii rek trois tomes à droite nii boo xoolee fii gis nga bu la neex nga ñëw fi télécharge lépp moo xam application wala sax wala vidéo wala photo lépp loo xamante ne da nga kaa jaare Google bul télécharge ko rek boo ko doon wër sa stockage gisoo ko rek bu la neexee mën ngaa ñëw fii xool ko fii sa Google bi moo nekk fii si téléchargement bi léegi ñun li ñu taxaw na jug nag pour nan lañuy supprimer site yi xamante ne si ne dañ si daan dugg tam nekk suñu téléphone parfois moo koy diisal ngay manipuler sa téléphone wala dara du dem loolu nag soo ko bëggee dindi da ngay avancé nii ba toll ak fii mu defal paramètre dugg naan paramètre woon duggee paramètre nii dañuy avancé nii voilà avancé nan léegi boo avancé ba tolloo ko fan la defal avancé nan ba tolloo fii mu defal na paramètre de chute xoole moo nekk ni paramètre de chute léegi dañuy cliquer paramètre de chute voilà buñ cliquer paramètre de chute daf ni indi fii paramètre de chute voilà yëpp dañ si ama ñëwaat ak yéen si yeneen vidéo ay explication mais léegi li ñu tax a jug moom suñu paramètre de chute bi rek moo tax a jug
léegi tout le site boo xoolee moo nekk nii sa kaw tous les sites voilà. léegi boo xoolee site yi xamante ne si ne yëpp ñun mas nañ faa dugg rek dana koy afficher fii boo xoolee moo nekk nii xam nga ne lii bu bëri mën nay diisal sa téléphone voilà. tamit mën na parfois mën nay lekk sa stockage di yeexal sa téléphone bi léegi tamit léegi bu sa téléphone diisatee rek bu la neexee boo ñëwatee bul supprimer photo bul supprimer vidéo demal xool sa navigateur Google nga ibbi ko nga xool site yi nga wàññi leen bu nga defee téléphone bi dina xaw wàññiku oyof wala dèjà ñin li nga koy supprimer bëriwul moo tax gis nga site yi dugg yëpp bépp site bu xamante ne seen rek dugg nañ fi daf nu gaay wan fii ñun dèjà li ñuy dugg si ay site bëri na voilà. parce que yéen ngay voyé fii lay am gis nga yëpp ay site la moo xam site yi dañ ciy dugg di télécharger dara wala ñu dugg fa di am lu ñuy defar wala ñu dugg fa di am lu ñu xool mais site yu bëri di fay dugg di am lu ñuy télécharger wala ñuy am lu ñu xool rek moo tax yëpp ay site la vous voyez lépp site la. am na site yoo xamante ne si pour télécharger ay vidéo la Facebook wala Instagram yëpp tamit ay site yooyu la bëri na si wala télécharger vidéo TikTok sans filigrane yëpp site yooyu yëpp mi ngi fii yeneen site tamit mi ngi fii site yu bëri waaye léegi yow bu fekkee ne nga bëgg din fii ngay ñëw mais lii boo xoolee fii doo ko dindee fii ne xoolee site yëpp rek la lay wan fii mais soo ko bëggee supprimer doo ko mën a supprimer fii quoi pour nga supprimer site yi doo ko mën a supprimer fii daf lay génneel site yi xamante ne si ne yëpp rek parce que faa dugg moom la lay génneel fii quoi mais du tax nga mën ko fee supprimer nag. léegi pour ñu mën kaa supprimer dañuy def retour nii suñ defee retour dañuy recherche ñu xool ñu avancé dañuy avancé ba gis données stockage boo xoolee kon si données bi lay ñëw stockage su données bi lay ñëw ñu cliquer si waaye buñ si cliquer tamit boo xoolee tamit données stockage bi moo nekk nii si kaw mais daf nuy wanaat site yooyu yëpp daf nu koy indilaat fii waaye yaa ngi xool site yi nga xamante ne si ne moom lañ gisoon fee waaye moom lañ indilaat fii te boo xoolee day jël si stockage bi boo xoolee waaye yaa ngi gis bi 10 méga la jël bi 2,1 mii nii gis nga bii boo xoolee si bi mi del 285 KB yëpp day jël si stockage su données bi da nga siy jëlaale mooy données stockage bi da nga siy jëlaale moo tax parfois sa téléphone bi 10 ak yooyu 6,0 giga waaye gis nga yëpp da si marqué waale moo tax parfois sa téléphone bi 10 wala ngay manipuler muy yéex quoi gis nga yëpp da nga siy jëlaat site bu ne day jël si stockage bi moo tax muy xaw a diis mais yow nag boo ko effacé rek di nga remarqué ne sa téléphone bi dina commencé di gaaw quoi léegi pour nga effacé ko defal na la fii effacer tous les données waaye lii ay données la rek moo tax da ngay jël ni bépp site boobu ma sa dugg rek ak loo fa mën a recherche wala loo fa mën a def rek données da ngay enregistré mu soo ko garder fii bu ko defee lay loolu day diisal sa téléphone yëpp gis nga moo tax parfois sa téléphone bi day xaw di yéex voilà loolu nag pour nga dindi ko c'est facile mi ngi nii defal na la fi effacer tous les données léegi dañ siy cliquer effacer tous les données cette action entre suppression de 16 mégas boo xoolee mi ngi nii 16 mégas fii nii vous voyez la jëloon na ko suñ données de stockage bi pour le site application installé sur votre écran ak maanaam écran yi xamante ne bi dafa nekkoon suñu téléphone yi si di jël na si lu bëree bëri ak tous les données de heure de connexion lépp maanaam nga effacé waale ko maanaam lii daal pour nga ko effacé dina baax trop pour ngay man di gën a oyofal sa téléphone waaw vous voyez léegi ñu def ñu cliqué waat fii ñu def effacé voilà les fichiers enregistrés pour des sites web reportage si esa bi enregistré wul si benn fichier lépp supprimer nañ ko quoi bépp site bu duggoon rek lépp lu fa kii woon rek esa bi moom supprimer nañ ko suñu téléphone mën naa oyof ni pour l'instant nii quoi comme que supprimer nañ ko
voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na di wax na rek yow mi ñuy seetaan wala ngay doog a toog suñu vidéo la neexee nga abonné te bës cloche de notification bala ngay bañ di manqué suñu yeneeni vidéo di leen dig daje rek à la prochaine vidéo incha allah.